وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى الكريم وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى الكريم وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى الكريم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah c'est le bon TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm ak tawféex di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam tey ñu ngi fii ci Touba Apix di màggal li nga xam ne moom mooy guddig laylatul xadr
ñu koy def ak waa daayira sopp Serigne Fallou lëkkaloo ak waa daayira waa Kër Serigne Massamba kon noonu rek la ñu fas yéenee ànd ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Baye Ndiaga Niang nga xam ne moom moo organisé li nga xam ne moom mooy Laylatul Qadr yàgg koo def nag moom lañ war a àndal ci waxtaan bi laaj ko ci ay question posé ko ci li nga xamante ne moom lay màggal fan la jóge ak initiative bi nan la ñëwee ci moom nga xam ne moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la ciy jublu waaye jot maanaam dafa war ñu laaj ko ay question si daal si loolu noonu kon xam naa ñu jublu ci liggéey bi incha allah waaw Serigne Baye Ndiaga Niang ñu ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm ak xéewal tey waa C'est le bon TV ñoo la seet di la ñaanal xéewal nag bu maanaam bu yaatoo yaatu ndax Sëriñ Tuubaa rek ngay liggéeyal ñu bëggoon laa laaj nag li nga xam ne moom mooy Laylatul Qadr bi maanaam initiative bi nan la ñëwee ci yow loolu waaw initiative bi maanaam nga xëy rek ne ma damaa bëgg a màggal guddig Laylatul Qadr waaw loolu lañ bëggoon nga maanaam gindi ñu si pour ñu xam. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi sant mbooloo mi fi daje lépp tey ci bisub Laylatul Qadr bi ñu di ko màggal ba tey bi mooy juróom-ñaareel bi yoon initiative bi ñu ko jël nag mooy dëkk bi nga xam ne moom lañ bokk muy cité Apix ñoo yëkkati Laylatul Qadr gi jébbal ma ko ma di ko màggal bi at mu ne ñu gis télé bii nga xam ne mooy télé bii tey bi fi ñëw di télé boo xam ne télé bu mucc ayib la bu baax a baax ñu am positif lan ci liggéey moo tax ñu am ak ñoom relation ba tey ñu mën a ñëw couvert Laylatul Qadr bi di leen sant di leen gërëm bu baax a baax ànd koog mbooloo mi ñu ko bokkal ñëpp waaw loolu daal lañ ci nekkoon loolu daal leen mooy li nga xam ne daal moo ñu lëkkale ak ñun waa télé bi te ñaan yàlla ànd ak ñoom rek abadan yàlla leen ak yokkute ba nu am télé yu gën a mag ci télé yi Sénégal waaw. amiin Baye Ndiaga Diop wax dëgg yàlla am na solo waaye bëggoon nañoo xam maanaam fi nga xam ne moom mooy soppay Sëñ Fallou yi nga xam ne lëkkaloo nañu ak waa kuréel Sëñ Massamba nga xam ne ñoom ay jàngat xasida yu mag lañ waa soppay Sëñ Fallou lëkkaloo ak ñoom ngir liggéey Sëñ Tuubaa est-ce que mën nañ xam loolu noonu maanaam fan la bàyyi ko ndax da ngaa xëy rek daan ne gis naa yóbbu leen ci waa kër Sëñ Massamba ñu lëkkaloo ak ñoom wala ñoom ñoo la ko proposé bëgg nañoo xam loolu noonu fan la jógee. waaw seen lëkkaloo ak waa kër Sëñ Massamba soppay Sëñ Fallou yi xale yi tuut tànk yi di jàng ñoom dañoo fee nekkoon di jàng di nabi ci xasaay di ma gis ni soppay Sëñ Fallou yi soppay waa kër Sëñ Massamba yi damaa gis ñu am positif ci xaaj moo tax ma jël xale yi dugal leen ci seen biir ni leen dem leen ànd ak seen i mag ñu jàngal leen ba ngeen mën a am xasaay yi xam ni ngeen di soog a ci daara ji xam ni ngeen di mën a def yëpp ngeen mën a tënni xasaay yi man koo jàng bañ a damm yàq bañ a damm na ni ko sëñ bi bindee waaye macha allah waa soppay Massamba yi ñoom li ma yaakaaroon ci ñoom yëpp defal nañ ma ko ba xale yi fi mu ne macha allah fu nu mën a taxaw rek mën nañ faa def loo xam ne ci biir xasaay bi lu mucc loo xam ne maanaam njàng mu leer kon man damay sant waa kër Massamba yi moo tax ma boole leen lëkkaloo nu lëkkaloo bokk ci biir daara ji di àndandoo di liggéey muy soppay Sëñ Fallou ak waa kër Sëñ Massamba ndax waa ay mag la ni ñoom waa kër Sëñ Massamba te ñooruñu xale yi jàng nañ xale yi ba xale yi macha allah nekk nañ ci daal liggéey boo xam ne mu ceeb ñu àndandoo nag di liggéey Serigne Touba di ci wun ngërëm Serigne Touba. jërëjëf Baye Ndiaga Diop Baye Ndiaga Niang léegi nag xanaa suñu dernière question rek mooy maanaam ku ne xam ne lii nii liggéey bu yaatu la ndax wax dëgg yàlla dem ba léegi ñu ngi fi woon waaye gis nañ ni liggéey bi laaj na ab koom-koom boo xam ne def na ko ci ñu bëggoon la laaj préparation bi maanaam ak coono geeg yooyu noonu lan maanaam loolu ci mën a expliquer ci maanaam préparation bi. waaw préparation yi bi ñu ko commencé ñun bu ñu commencé rek dañuy bàyyi lépp ak sëñ bi luñ ci mën a def nag sëñ bi rek koy def ñun defuñu ci dara dañ koo jiite rek di liggéey waaye Serigne Touba ci boppam boo nekkee ci ay mbiram da lay xam ne moom moo da lay gunge ba mu mat affaire financement beeg yëpp mbokki taalibe yi ñoom ko man gis ngeen man du ma bind sax leetar damay màccal ànd ak mbokki taalibe yi ak daayira yi fi ne
muy waa kër Masamba yi maam Jaara yi waa kër maam Jaara yi maa nooru déy ak saxaatu muridina ñoom ñëpp def nañ ci seen wàll def nañ seen doole ba bay bis bi mel nii kon damay sant ñoom ñëpp di leen gërëm di sant sama mbokki bopp di sant ñëpp di wax alhamdulilahi rabbil alamin di ñaan yàlla na ko def ay déwéni déwén mbooloo mu judd ci barke Seydina Muhammad Rasulullah. jërëjëf Baye Ndiaga Niang jërëjëf kontaan nañ lool di la ñaanal suñu borom defal la xéewal gu yaatu waaye guddal saw fan ndax kat am nga njëriñ fii nii ci dëkk bi ndax wax dëgg yàlla yaa ngi ñuy teg ci yoon waaw kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di la ñaanal xéewal gu yaatu ak fan yu gudd ci barke Sëñ Tuubaa yàlla yi yaaw jërëjëf kontaan nañ lool jërëjëf waaw kon xam naa mbokk yi ginnaaw bi nga xam ne jóge nañ ci ki nga xam ne moom moo am initiative di màggal guddi Laylatul Qadr muy Baye Ndiaga Niang ginnaaw ba ñu jógee ci moom ñu ngi toog ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Saliou Seck moom mi nga xam ne moom mooy jëwriñu daayira ji ndax sànq dégg ngeen maanaam waa Kër Sëñ Massamba moom mooy jëwriñu daayira waa Kër Sëñ Massamba kon Serigne Saliou mi ngi lay ziare bu baax di la ñaanal jàmm ak xéewal mi ngi lay laaj rek ci li nga xam ne moom mooy Laylatul Qadr bi nga xam ne Baye Ndiaga Niang jël na lépp teg ko seen loxo nga xam ne xale yii di jàng ci ginnaaw ñoom la leen booleel ngeen ma wax dëgg yàlla nag ngeen yor leen ci yor bu am solo mi ngi lay laaj ci li nga xam ne moom mooy maanaam Baye Ndiaga Niang collaboré bi maanaam collaboré ak yéen xale yi loolu noonu maanaam ban yëg-yëg ngeen ci am. waaw sëñ bi ñu ngi nuyu bu baax ginnaaw bi sant yàlla jëm si yonent bi di santaat suñu ñaari waajur bu baax a baax di sant suñu kilifa yi nga xam ne si jotaay bi di sant jiital suñu Baye Diop mi Ba Serigne Diop mi di sant suñu daam yi nga xamante ne moom mooy topp jëriñ bi di nuyu baax di nuyu suñu Ibrahima Soldar mi di sant bu baax a baax di sant waa Kër Samba yi baax a baax waaw question bi ma laaj mooy maanaam ban yëg-yëg nga am ci maanaam collaboré gi nga xam ne Baye Ndiaga Niang collaboré na ko ak yéen xale yi ban yëg-yëg nga am ci loolu. waaw loolu xanaa moom dañuy sant yàlla bu baax a baax parce que lii dafa nekk loo xam te ne daanaka lu rëy la si ñun wax dëgg yàlla daanaka mën nañ la ba mu tàmbalee léegi bu mu amee at ma dugg ñaari at daanaka ñu mun cee def lii kon loolu sant yàlla lu baax a baax di sant sëriñ bu baax a baax parce que du suñu jàmbaar waaw du suñu mën-mën tamit lu yàlla dogal si ñun la rek moo war a jaar si ñun ñu koy def waaye du nekkul loo xamante ne maanaam suñu jàmbaar la ba mën a yegg si fii xale yi tamit xale yi neex a àndal parce que nit moom bu neex a àndal rek daanaka defar ko day yomb daanaka defar wuñ sax bay defar kenn waaye nag ak sant yàlla la rek parce que lépp loo gis rek daanaka ñu jël ko teg ko sa loxo rek am na wala ñu teg ko sa loxo du suñ jom du suñ dara am na ñuy gën a am jom foofu ci daara ji am na ñuy dàq liggéey foofu waaye nag dañoo jël jiitaluñu loolu ñu sant yàlla bu baax a baax di sant waa Kër Sëñ Massamba di sant waa Nour Daara waa Kër Sëñ Fallou ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci bis bi rek di leen sant bu baax a baax. jërëjëf sëñ Saliou ci leeral bi wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte bu baax a baax léegi xam naa ñu def suñ dernière question rek mooy maanaam li nga xam ne mooy liggéey bi nekk fii ndax ku ne xam ne fii ku fi ñëw xam ne liggéey bi nekkul liggéey boo xam ne liggéey bu ndaw la ndax ay liggéey yaatu la ñu bëgg xam maanaam liggéey bi li ngeen ci def ak maanaam jour yi mu leen coûté ak maanaam li nga xam ne moom mooy finance ndax ku gis li nga xam ne aw finance la waaw ñu bëgg noonu laaj ci maanaam finance bi ak maanaam li nga xam ne maanaam dépassé ngeen ko ci bis bii nii. ak maanaam moom daanaka boo xoolee mënuñu laa wax daanaka ni mu toll parce que bis moom boo ko dëgmalee tamit da nga wax nangam rek waaye mënoo xam maanaam dañ ciy def lépp parce que boo doon nga xamee fii ba suba mënoo koo xam waaw daanaka dañ ciy nekk bis moom mën naa la ba mu tàmbalee ba ñu wooree ba léegi dañ tàmbali bis bi bañ premier jour ba ñu wooree lañ ko tàmbali ba léegi nii kon maanaam daal moom bisu tut borom lay tollool parce que bisu Laylatul Qadr lañ wax comme ni ko suñu mot laa waxee rek inna anzalnaahu fii laylatin qadrin wa maa adraaka maa laylatul qadri comme ni mu ko waxee daanaka bis moom bañ sëntoo weer bañ ko gisee rek ci lañ tàmbalee waajal Laylatul Qadr bi nga xam te ne maam dañ koo waaju am solo waaw nga xam te ne maam baawuñ ko benn yoon depuis daanaka ñetti fan yu mujj yëpp ñëpp ñu ngi fii ku mel ne suñu daam yi mooy topp jëriñ bi moom moo daaj pëjëm bi sëñ Ibrahima bi moom mooy yor wàllum soññee yeeg sartu daara yi xam moom moo ko yor waaw yow it noonu nga nekk borom xam-xam boo xam te ne ku ñaanoo benn yoon ku am solo nga ci daara ji ñu ngi lay ñaanal baax suñu borom bàyyi ñu fi ñun ñëpp ba li nga xamante ne moom noonu lañ sumb ci daara ji suñu borom may ñu ko mooy mu dégguñu foo xamante ne moom lañu dégg ci daara yëpp waaw parce que daara ji moom daanaka bëgg nañ ci loo koy suñ jot waaw bëgg nañu ay xale lañ nag daanaka ay borom karo yu ñuul lañ kon dañuy ñaan yàlla rek mu may ñu kàttan koo xamante ni dañ ko mën a def ba mën a jël daara ji yóbbu ko foo xamante ni dina koy suñ jot lool buñ fi nekkee buñ fi nekkul yëpp parce que bëgg nañ ci loo xamante ni daal yàlla na ko yàlla defal daal yàlla dafa tet ba
ñu boole suñu xol tamit yàlla mooy ñu boole suñu xol nekk benn loolu gën a mot a ñaanal ngoogu suñu borom boole ñu nekk benn ki nga xam te moom moo jiir ñu jiital ko ki si topp ñu teg ko ci waaw di sant bu baax a baax suñu kilifa yi nga xam ñooy toog si jaraaf yëpp rek waaw. waaw kay jërëjëf Serigne Saliou Seck jëwriñu waa Kër Serigne Massamba nga xam ne moom liggéey bu am solo la waa Kër Serigne Massamba nga xam ne maanaam njàng mi ñuy jàng ndax boo xoolee tur bi rek mi ngi jógee ci mag ñi daan jàng Serigne Touba kon njàng mi ñuy jàng xam naa ci kanam tuuti bu fekkee teewlu ngeen kii bi. loolu sax daanaka dama la si sobal tuuti rek si waa Kër Serigne Massamba koo koy wax daanaka daara ji dafa nekk loo xamante ne mën naa la ab àll moo ko taxawal nekk loo xamante ne maanaam sax dañoo jékki-jékki rek ak àll dikk rek ñu waa Kër Serigne Massamba taxawal ko nga xamante ne maanaam day ñaan ci barke Serigne Massamba kooku daara ji comme ni ñuy dégg tur Serigne Massamba bi ñu déggee ko noonu lu ko raw amiin waaw ñu ngi ñaan yàlla suñu borom defal ñu ko si barke Serigne Massamba si barke guddi gii lépp loo xamante ne maam bëgg nañ ko si rek mu koy suñu ñor di ñaanal xale yi jàng wax dëgg yàlla moom ay jàmbar la lool suñu Fallou Diop mi nga xam ne moom moo leen yor di ñaanal suñu borom baa ko fi may ko baat bu wér waaw ci barke Alxuraan kay mi sant waa daara ñëpp nag bàyyiwuñ kenn jëluñu tudd tudd waaw comme ni ñu ko waxee daanaka buñ gisee ñëpp rek daanaka ñi ñooy daara ji kon ñi sant bu baax a baax waaw ok jërëjëf comme ni mu ko waxee rek nga xam ne liggéey bi moom liggéey bu yaatu la nga xam ne kuréel Serigne Massamba ñi nga xam ne ñoom ñooy kuréel 1 bi Serigne Ablaye Niang mooy seen jëwriñ nga xam ne moom tamit wax dëgg yàlla jàmbaar la ci liggéey bi kon ak kii nga xam ne moo nekk sama côté gauche muy Ibrahima Soldar moom moom Soldar Serigne Touba moom loolu rek doy na ak Serigne Dame mi nga xam ne wax dëgg yàlla jàmbaar la podium bii ngeen gis nii moom moo ko daaj te fa yekkul dara ci daara ji lépp rek daf ko def ngir jëm Serigne Touba waaw kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax kon sànq ni ma ko waxee woon rek c'est déjà bon fii mooy c'est bon lépp baax na. kon rek ñu sànni si kàddu ku mel ne suñu daam wala suñu Ibrahima Soldar rek bu dee ñaari minutes sax baax na ñu sànni ci kàddu rek. waaw xam naa ndigalu jëwriñ moom deesu ko kii kon sëñ daam incha allah sëñ daam ñu ngi lay siyaare naka taw feexe sëñ daam noo gisee bis bi. taw bi rek. am na kawe suñu jot. liggéey Serigne Touba moo demee nii moom amul tànk ginnaaw tànk kanam la am ndax boo gisee daaw ni mu demee woon ak ren ni mu demee loolu rek firnde la ci mais mbir boo koy def te yàlla rek tax mu am solo mais lii rek firnde la ci waaw di santaat yàlla bu baax a baax ñu boolee ci ñi nga xam ne ñoo gëm Serigne Touba yaakaar ko tamit wóolu ko waaw loolu dong moo fi des ci jaamu yàlla gëm Serigne Touba bëgg yaakaar ko wóolu ko aussi nag boo liggéeyal te ñaan yàlla li ñu koy liggéeyal tamit suñu borom nangu ko waaw guddi gi nag moom guddi bu màgg la boo xamante ne si maanaam moom doy na waar waaw li ci jaam bi mën a sàkkoo yaay ngërëmu suñu borom kenn mënu ñu toll waaw gën cee góorgóorlu rek gën a yokk taxawaay bi gën a soññante suñu biir gannaaw doomu aadama moo matul gën a soññante suñu biir rek gën a góorgóorlu ba nga xamante ne li ñu def ren bu déwénee ñu def lu ko raw te ñaan yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam. sëñ Dame ñi gis démb jaar naa fi waaye fekk naa la nga maanaam futteeku nekk ci xidma gi ndax maa ngi wax léegi problème bi yaa ko daaj maanaam aal googu noonu lan la naka la diggee. waaw loolu moom sàkk ngërëmul yàlla rek sàkk ngërëmul yàlla dong moo ñu ci dugal waaw sàkk ngërëmul yàlla dong mu dugal ak fas yéene cee liggéeyal Serigne Touba loolu dong moo ñu ci yóbbu de bilaay. waaw góor bëgg nañ lool ci yow yàlla suñu borom defal la tawfeex defal la xéwal sa coono gépp yàlla suñu borom def ay bànneex ñu barki ban toi xam naa sëñ Ibrahima tamit moom tam mënu fay ñàkk moom daa mënul waxtu mbooloo xam naa. waaw waaw kon sëñ Ibrahima bismillah kon kii ma janoog mooy Serigne Ibrahima Ndaw Soldar Bamba sëñ Ibrahima bëgg nañu xam ban yëg-yëg nga am ci bis bi ban yëg-yëg. ñu ngi leen di siyaar baax di siyaar kuluxum rek di siyaar suñu baay yu baax yi di leen ñaan yàgg fi lool te wér ndeysaan day am mbégte rek wax na sëñ Tuubaa am mbégte rek am mbégte boo xam ne moom wax dëgg yàlla am na maanaam mën nañ ne am na tàmbalikaay waaye amul yemukaay wax dëgg yàlla waaw duñ def daal lu dul daal wax dëgg fa yàlla sant bu baax waa daara ji rek wax dëgg yàlla si taxawaay bi ndax tam soo xoolee lii yëpp wax dëgg yàlla mbégte mënta weesu maanaam bis boo xam ne yaakaaroo woon mu demee nii tey nga ñëw mu daal di faw xa loolu noonu kon loolu noonu mbégte la boo xam ne daal kenn mënta am fu mu toll wax dëgg yàlla. waaw sëñ Ibrahima gis nañ ndax démb ñëw naa fi comme ni ma ko waxee fi ñu daan rek mais damaa fekk ngeen futeeku nekk ci xidma ji maanaam def lépp la nga jëm Sëñ Tuubaa aal googu noonu ma nga xam ne maanaam li ñuy wax naan mbir gi dañu am aal googu ma def fekkee woon démb lan la. maanaam du dara lu dul maanaam
gars yi nga xam ne ñooy daayira waa Kër Sëñ Samba maanaam mën naa ne collaborer ak maanaam soppay Sëñ Fallou gars yi dañoo doon ay murit te maanaam muritu wuñu ndax soo xoolee la waral bés bu mel nii si ñoom la te seenum aal donc moo ko waral wax dëgg yàlla te boo seetloo maanaam li ma si jublu daal mooy ay murit lañ daal wax dëgg yàlla foowantuwuñu daal wax dëgg yàlla dañoo di pour liggéeyal Sëñ Tuubaa war na Sëñ Tuubaa jaare waa ko Sëñ Sam di leen sant bu baax wax dëgg yàlla. waaw jërëjëf sëñ Ibrahima Ndaw soldaar Baba jërëjëf kontaan nañ la xam naa kon dañuy ñëw rek ci ki nga xam ne moom mooy dernier bi sëñ Pape ñu doon koo xam si Serigne Abdoulahi Niang ñu ngi lay ziare bu baax te di la ñaanal jàmm ak xéewal ak tawféex. ñu koy delloo bu baax. bisimilah tey micro bi. ñu ngi lay ziare. Cheikh Ibrahima ñu ngi lay ziare bu baax di la màggal di leen ndokkal ci bis bu sell bi ñu nekk ñu leen la ko xadar da am nekk bis boo xamante ni bis bu am tawféex la waaw bis boo xamante ni wax dëgg yàlla ñu ngi ci sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax ndax bis nga ci bis yi daal waaw. sëñ Abdoulaye Niang li nga xam ne moom mooy bésub Laylatul Qadr nga xam ne Serigne Baye Ndiaga Diop Baye Ndiaga Niang moo ko teg seen loxo bëggoon nañ xam maanaam liggéey bi naka la ñëwee ci yéen ndax xam nañ ni Baye Ndiaga Niang moo ko daan taxawal fii ci APEX waaye naka ngeen def ba liggéey bi ñëw mu jël lépp daa koy teg seen loxo ci yéen waa Kër Sëñ Samba. waaw loolu de xanaa ñu leeral si ay kàddu rek loolu danañ si sawar ndax liggéey Sëñ Tuubaa bi dafa nekk liggéey boo xamante ni maanaam waruñu see yaafus daal ñàkk yaafus daal moo tax ñu ñëw suñu loxo rek dañoo nekk si gox bi di liggéey yor suñuy kuréel xasida kuréel waa Kër Sëñ Samba di jàng xasida yi ba mu xeeñoon loolu noonu ñëw suñu biir ñu ànd liggéey bi lépp nekk benn nag waaw looloo waral maanaam mbir mi ñëw ba suñu loxo ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax di suñu jàmbaar nag waaye wax dëgg yàlla loolu ab soññe la si ñun waaw nekk soññi goo xamante ni wax dëgg yàlla maanaam soññu nañu ndax wóor ñu see maanaam yaafus moo tax mënu dugg si. jërëjëf sëñ Abdoulaye Niang ci leeral bi waaye tamit xam naa balaa ñoo dem tam li ma leen laaj ndax xam ne ni yow yaa jiite kuréel waa Kër Sëñ Samba yaay jëwriñ ji wax dëgg yàlla tamit ngay yëngu fële ci Hizbut Tarqiyyah taxaw fa taxawaay bu am solo waaye tamit nekkaat fii di nga xam ne moom mooy waa Kër Sëñ Samba nekk fi jëwriñ bëgg nañ xam maanaam Pape Niang mi nga xam ne Abdoulaye Niang mi nga xam ne moo nekk si njàng mu neex ma nga xam ne moom bu daajee rek yëpp kontaan waaye tamit dem boo ko fekkee fii ci xidma gi ci maanaam ci liggéey bi dafa mel ne beneen Abdoulaye Niang laa gis ci maanaam ci positif bi ak ci maanaam dogu gi ak ci gëm Sëñ Tuubaa gi ak ci gëm Maam Sëriñ Fall gi bëgg naa xam loolu noonu maanaam naka la la dikkee aar googu noonu naka la ñëwee ci yow. waaw loolu de xanaa di sant Sëriñ Tuubaa baax rek maanaam du sunu njàmbaar daal ndax liggéey Sëriñ Tuubaa bi xëy na nekkuñu si gan ndax dañ see juddu waaw di nekk ay Baye Fall nekk doon waa kër si Ibrahima Fall Cheikh Moussa ñu ngi kool di sama maam kon ñu dañoo nampal si liggéey Sëriñ Tuubaa bi looloo tax maanaam si kuréel gi ma nekk ni ñu jiital ma ci te jiital gi ma ci jiital du sama njàmbaar waaw du sama njàmbaar du sama maanaam du maa fi suut maa fi dara loolu Sëriñ Tuubaa moo ma ko def kon dama jiital loolu si liggéey bi moo tax su ma soobee si liggéey bi damay jàpp ne maa ngi daaj su ma nekk si liggéey bi damay jàpp maa ngi si kuréel gi di jàng. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين والغدا ذكر الأمين لكالكالي وجسدي أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين والغدا ذكره الأمين لكالكالي وجسدي